ndax koy baat bu tubaab di wax naan rien ne sera comme avant loolu tubaab mooy guddi gii keroog bi Rasulullaay ne cëpp gane àddina la yàlla ne rien ne sera comme avant ne la woon jeex na leerug Muhammad a am keroog la nu faral lépp upp dindi njubadi teg buntub jub muy guddi gii keroog Seydina Muhammad gane àddina keroog bi mu ganee àddina buurub Kisra bi padeem bu mu defoon ba nit ñi xam ko fukki bal ak ñeent ya keroog ci lu daan guddi gi muy ay bal yoo ne ay lalam la woon ndax loolu mooy xawlu xanaan sax daaw ñu doon faat keroog bi yonent di feeñee àddina la ne kam ak fay ak ndox ma nga xam ne moo doonoon maamu sawat bi yonent di génnee àddina yi dañ daan jaamu lépp loo xam ne ay caaxaan la ci guddi gi dina am xam ne feeñee ci la loolu yi lépp ay caaxaan par dëgg taxaw muy Seydina Muhammad xam ne àddina bi dafa ay problème bari ay jafe-jafe nag bi suñu borom nam àddina solution mooy Seydina Muhammad waaw mooy rasulillah mooy Seydina Muhammad ci la sunu borom dem daal di indi yonent bu tedd bii muy Seydina Muhammad ci la yàlla daal di yeesalaatee àddina bi yépp nag yeesalaat ko sololaat ko meneen mu yees peq suuf si yépp daal di ànd wert meññeef mi gàncax gi àndaat daal di yeesaat lépp ànd naat meññ sapp ak suukar muy guddi gii keroog bi mu feeñee moom Seydina Muhammad la mu njëkk a def mooy dafa daal di jug tisli moom rasulillahi su jóot bi malaayika yi daal di ko yarhamukallah ya rasulallah muy keroog bi nga xamee ne ci la feeñ àddina muy guddi ci fan yii nuy màggal tey jii ak ñaar keroog malaayika yi dañ ne cas ruwam nga dal di wër mboolem suuf si ak mbindeef ya fa nekk kiy gën di tey jii muy Seydina Muhammad bi mu feeñee at mi mu feeñ moom Seydina Muhammad jigéen rek judduwu ca loolu yépp kéemtaanu sunu borom la at mi Rasulullah feeñ juróom judduwu ca jigéen amu ca bi mu feeñee rek la daal di tàmbali moom Seydina Muhammad daal di wuuteeg mbindeef yépp ci ni ko sunu borom bindee mbax bi muy toll ci ñetti weer rek la tàmbali di dox ñetti weer la tàmbali di dox bi nga xamee ne li arab yi daan màgg ci weer moom ci bis la koy màgg li nu daan màgg ci at moom ci benn weer la koy màgg kooku mooy Seydina Muhammad yàlla defal ko lu mu defalul kenn juróom-ñeenti weeram rek bi mu ko amee fekk na mu tàmbali di wax ay sabam muy koo xam ne kon yàlla sunu boroom moo rof ci moom kàttanu boppam mu nekkoon ni ko ñépp xamee muy boroom ci ko te mat sëkk nag ni ko sunu boroom taggee ci alquran karim wa innaka la xuluqun azim ni ko yàlla taggee ne ko yow daal Muhammad yaay ki nga xam ne say jikko mooy jikko yi gën a mag gën a rafet ci mboolem ci gën a jikko loolu jamono bu nekk meloom yu sell yooyu foo ko fekk rek day yor mu ànd ak xel mu rafet te am xel dafa am solo ndax jàmm ci lay xalaatee ngëneelul yàlla waaye am xelit ci nga mën a moytoo nag
lay tere yi sunu borom yi ko xel moo xam ne moom am xelam kenn amul ko ci àddina ndax borom xam-xam yépp ànd nañ maase bi ñu nattee jël xel nekk téeméer juróom moom la yàlla jëloon defoon ko mu nekk ci moom ñu jël lenn rek menn ma rek lañ jël jox ko jullit yépp séddoo benn bi waaye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci xel suñu borom soloon ci moom bu ñu seetee nag jamono bi muy ñëw nga xam ne booba arab yi kenn xamul lu ñu doon li ma wax léegi ne bi mu fi la suñu borom daal di jindi lépp loo xam ne lu jiitu lu ñaaw la woon keroog la dakk jël ak njub ak dëgg taxawal ko boobu moom jikkoom rafet it doyoon na sëkk arab yi booba ni nu mel daan jël seen yu ñaaw yépp di ko teg kaw moom muy ànd ak ñoom mën a supporter di ko daan teg lépp ñaaw yeeg lépp lu mu doon ñu jël ci kawam mu ko dékku di dékk seeni loxo ànd ak ñoom jikkoom ba mujj gi dem nañ ba màkk gépp dañoo mujj topp ko moom billaahi seen jigéen yi ak seen doom yi ci jikko ju rafet yi nga xam ne moom la yàlla defoon ci moom ak mën a muñu loolu dëggal na ne it kon moo ëppoon ñëpp am xel na mënoonu muñ ci seen biir ba liñ koy teg mu koy muñ di ko wéyaale loolu dëggal na ne rek ne ni mu àndee woon ak moom ba dem ñoom ñooñu ñëpp ci xelam mu sell tax na ñoom ñooñu ñëpp mujj ànd ak moom ci jikkoy boppam mu nekkoon nag ku daan muñ lool foo ko fekk moom kilifa ndax kilifa foo ko fekk day jéggale tey jéllale loolu ci jikkoy yonent bi ku daan jéggale foo ko fekk tey jéllale loolu bu ñu ko dee seet rek ba àgg ci boobu nga xam ne keroog bi mu demee ci xare bi dañ koo gaañ toj xar kanam bi nàccal kanam gi dafay am bëñ bi ba loolu amee saxaaba yi dañoo ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon ñii daal li ñu la def metti na metti boo xam ne dañoo bëggoon nga ñaan leen yàlla nu xala ko benn keroog yonent bi dafa mer ba doy na kéemaan daan ne leen man yàlla indiwuma fi may kenn wala ma dëkku kenn man dama fay ñëw ngir yërmaan ngir fayontoo ak lenn kon loolu bu ci yemoon képp di ko jooju doy na ba daan ñaan allahumma axfir naan yàlla nga jégal sa nit ñi ndax lii ñu ma def nii dama xam rek waaye dañ ma xamoon du ko def na nga leen jégal ci kaw bu ba noppi muy jégal ko def loolu amatul fenn kon kooku mooy Seydina Muhammad kooku mooy borom guddi gii kooku li ma dégg ñu koy wax ci jës bu bi Serigne Bousra di ko wax ci xam-xam bu rafet nga xam ne fu ñu ci toll gàmm rek doy na gàmm man ci gàmm la